أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم seen mbokk jullit Mouhamed Thiaw moo leen di nuyu dafa am taalif buñ def ci mbas mi ñu bëggoon ko jottali mbokk yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم alhamdulillahi buur bi waneeti na moom gi mu moom bindee fi lii firndeeti na gis nañ fi xaw juwe yi gis nañ ko ci wàññeeku it ci ak wàññeeku alal ci ay bakkan gis nañ ko ci ak gis nañ fi xaw juwe yi gis nañ ko ci wàññeeku bakkan ak ay alal gis nañ ko ci coronavirus la am Covid-19 la xam ci santé ak asarja lii war nañ ko gëm loolu nag alxuraan la dañ koy bàyyi noonu rek ñi jàng alxuraan ñu xam ko toog leen seen kër l'heure est grave suñ ko waxee waxuñ ni ñun ñooy seen jaraaf def leen digal yi bàyyi lépp luy tere bu leen ci xool ku ciy bëgge ku ciy mere lii du lu ñuy fowe lii du lu ñuy caaxaane kenn waru koo fowe lii du lu ñuy caaxaane du lu ñuy fowe kenn waru koo politiser gën na koo kawe luy wàlle kum fekk ci réew bul fa jóge su la fekkee nga fàddu bul dem di jege ngir aar sa bopp waaye tam aar sa moroom ku def leneen wuuti nga ak ndigalu boroom képp ku mënta daw ndogal jëm ci ndogal gëm naa ne rek yow fa nga jëm mooy ci mbugal raxas loxoog saabu te bañ di koy joxe saltee ki caaxaan bu ci dox bul ko waxe takkal sa masque alkosel ngir nga fegu sooy tiis li mbaa sax ngay seqet wutal tegu bul denc mbooloo doonte muy jullu juma mbas su amee du jaadu ñuy woote juma état d'urgence couvre-feu ak confinement suñ la joxee njël na nga toog confinement ci ñaari fan ci mars ñun ci lañ ci jot ba ñaari fan ci avril am ñu am ci code ñoom professeur Seydee ki ay dija rawul fam taxawal moom ko taxaw ba tey dawul chloroquine lañ wax ni moom mën na ko faj yàlla bu tax ba ay pireem kenn di ko aj su ñeeni xeex ñeneen ni guerre am ñu ni ñaan fay mel na ñuy jaawale ay junne ki jaan yàlla dogal yàlla ki moom te mooy ki sañ warul ci jaam lu dul ni waaw ak di ko kañ amul di xeex amul di guerre amul di mer soo feesalee ba toll ni géej jaay mujj fer waxoon ni nañ ñaan loolu moo gënoon a yay waaye ni guerre ak waxi xeex fay yokk ay wér-gu-yaramu askan wi yàllaa ko yore wax yi nuroog bokkaale nañ leen ko sori li yàlla def lépp ci lim moom la ko def ñun ñi deful li ñu digal ñoo war a def nañ del si tuub ci yàlla buur bi tey bale ña jiitu ak ñi mujj lii moo fi fale ci yàlla lañ bawoo ci moom lañuy mujj jëlul di xaar ku wax nga wax mel nay wujji suñ àndandoo wax ko te jëf di roy yonen léegi borom bi jële ko fii yóbbu feneen am na ci ñuñ di jaada ak ñuñ di gërëm waaye tamit am na ñeneen ñu ma ci ëlëm kii woote man faj te mënul na ngeen ko tëj moom foo duwaanee dafa tax xel yi di lëj ñi tas xibaar fajkat yi ak takk deri ak ñi tas xibaar war nañ di ñaan ci yàlla buur mu leen di aar ab tàgge mënta ñàkk am njël jàppal ma diw moom Macky Sall yàlla na buur fay ko ci yiw ak xalifa yeeg képp ku jëf te yàlla tax yàlla na ko yàlla fay te mbaax wéy di fi sax lépp lu tax mu ñëw fi ngir jàngal ñu ko yàlla nañ ko comprendre te tàmmal ñu ko ay musibaam yàlla na borom dàqal ñu ko jox ñu yiwoom ba tey te buur fulal ñu ko ci barke njool Màkka mi tax ñu sàkk ñu ak xalif ak saaba yaak sun mag ñi tax ñu fonk ñu
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk Mouhamed Thiaw ma leen di nuyu jërëjëf